ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag tey dañuy ñëw ci fukkeel ak benn bi ci julli ñu di ci jàng tey li ñuy tuddee al witru muy wiitar mooy fukkeel ak benn bi day wax ci wiitar wax ci ñaar rakkay fajar wax ci yeneen naafile yi nga xamee ni danga ko naafile ci sa coobe rek bopp. wiitar nag buñ ko lan mooy ab àtteem wiitar sunna la boo xam ne nii bu war la nga xam ni du yàlla ci benn jullit mu di ko bàyyi buñ ko bëggee xamlee nag moom wiitar mooy julli gi nga xamee ni moom la jullit bi di mujj julli ci naafile yu guddi yi ginnaaw bu jullee gee ba noppi ba def ay naafilaam ba pare daal di koy tëje wiitar. yonent bi wax na ni def leen seen mujj julli wiitar. lu tax nag ñu tudde ko wiitar muy alwitru mooy dafa tóol moom benn ràkk rek lay doon looloo tax nag ñu tudde ko alwitru wiitar. desu sunnaal ci yow mi koy julli nga bañ a julli gee rek julli wiitar kepp déedéet bala ngaa julli wiitar da ngay julli ñaari ràkkaa wala lu gën a bari ñaari rakka ba fukki rakka nga door a julli wiitar. bu la neexee kam ni mu siiwee nga julli ñaari rakka yoo xam ne nii danga ciy tari sabbisma rabbikal a'la ak qul yaa kaafiruuna door cee teg wiitar nag li nga ciy jàng mooy lexlaasi fallaxi naasi. wan waxtu nga koy julli mooy ginnaaw waxtu gee avant ngay àgg ci fajar boo jullee gee ba pare ba keroog fajar gi jot rek saa bu la neexee mën nga cee julli wiitar googu ndax ngay mujj say naafile ba ci mujj guddi gi loolu dafa gën ngay naafile ci njëlbeenu guddi gi dañuy wax ni aaxiru layli afdalu min awalihi maanaam naafile ci mujj guddi gi ba ñëpp nelaw nga jóg di naafila loolu la sunu boroom gën a bëgg te ci lañ lay joxe maqaam yi gën a bari wa min al layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yabxasaka rabbuka maqaaman mahmuda. ndara ki nga xamee nag ragal na ne moom du mën a yeewu ci guddi gi kooku moom mën naa naafila lu mu bëgg a naafila lépp. man sanna minkum an laa yastayxisa aaxiru layli fal yuutir awalahu. bu xamee ni moom nag du fi mën a yeewu kon boobaa mën naa def wiitaram dañuy wax ne sax kon bu yeewoo ci guddi gi mën naa def naafila yépp waaye du baamuwaat wiitar bi. wa man sanna minkum annahu yastayxisu aaxiruhu fal yuutir aaxiruhu fa inna salaata aaxira layli mahduran wa hiya afdalu. képp ko xam ne njort na ci yéen nag dana yeewu na ko mujje na wiitar ci mujjug naafilaam yooyee. kon wiitar moom dañoo bëgg mu tëj maanaam julli yi naafila yi. koo xam ne nag wiitarut dafa nelaw waaye ni wiitarut ba xëy suba ba jant bi fenk wala suba jot na isaa naama al muslimu xanil witri walam yastayxis xataa asbaha boobaa nag mën na koo daal di fay njëkk muy julli suba ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni isaa asbaha ahadukum walam yuutir fal yuutir. bu fekkee da ngeen a suba wu maanaam dem ba suba jot te fekk julleegoo wiitar boobaa na nga ko daal di fay danga koy daal di fay. yonent bi waxaat ci beneen addis ne man naama xan witrin aw nasiyahu fal yusallihi isaa sàkkaruhu. mu ne képp ko xam ne dangaa nelaw wala nga fàtte woon ko saa yoo ko fàttali ko na nga ko daal di fay. kon
moom wiitar mënees na ko daal di fay ndax aw waxtoom mi ngi tàmbalee ci fii boo jullee gee ba kero suba di jot kon boo yeewoo te julleegoo suba mën ngaa daal di julli wiitar bu fekkee nag dem na nag ba waxtu suba bi jeex boobaa nag waxtoom jeex na. kon wiitar yaa ngi ciy jàng qul huwallahu ahad ak qul a'uuzu bi rabbil falaxi ak qul a'uuzu bi rabbin naasi moom nga ciy jàng ginnaaw ba nga jàngee fatiha ba pare. dañuy bañ nag nga di ko baamuwaat maanaam def wiitar naafilawaat bëgg a defaat wiitar di ko baamu ci génn guddi gi moom wiitar loolu des koy tere ndax dañuy wax ni la witraani bi laylatin maanaam amul ñaari wiitar ci génn guddi nga bëggee def ñaari wiitar. koo xam ne nii wiitaroon na yeewwaat ci guddi gi bëgg a defi naafilaam na def ay naafilaam yu ko soob waaye bu mu tax mu baamuwaat wiitar bi ndax la witraani bi laylatin maanaam genn wiitar rek lañ bëgg waaye bëgguñu ñaar bu yeewoo lu ko neex ci ay wiitar mën na koo daal def. kon bu ko defee boobu lañ indi woon muy wiitar kon ñu xam ne aw waxtoom xam nañ koy jullee ak ndax dees na ko fay wala deesu ko fay dees na ko fay ba kere suba di jot kenn du ko baamu benn ràkka rek lay doon sañoo koo julli moom dong faaw nga boole koo yeneen ni ràkka bu ko defee nag bu subaa jàmm ñu ñëw ci fajar ñaari ràkkay fajar moom it aw waxtoom ak naka lañ koy jullee ndax it moom it dees na ko fay wala deesu ko fay. kon lii lañ leen indiloon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.